sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sabablu leen. mbokki internetu King Bëggul TV ànd ci ak waa Mourchid TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi amaat mbégte bu yaatu di tàllalaat suñu micro doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci King Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy sang bi ñu ngi lay nuyu. soxna ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suñu borom jërëjëf. ñu fas yéene ànd ak yow ci émission bi ñuy woowee fàttali nga fas yéene ñëw fàttali rek kaa yi nga xam ne jot nañ leen enregistré ba noppi ana lan moo leen di xaar bu ñu ñëwee ci dimanche bi. ñu bàyyi xel rek ne ñu ngi waxtaanee tey fàttali nag buñ ko tuddee mooy li nit ki fàttali ñu fàttaliwaat ko ñi nga xam ne ñëw nañ ci jouru consultation yi mu di mardi mercredi jeudi samedi buñ la enregistré ba noppi dimanche nga war a ñëw jël sa rendez-vous mais parfois dimanche bi mu bëri ay problème trop ndax ki ñuy xas a enregistré ba noppi nga dem bureau ba ñëw su ma ñëwee ñetti xaraf rek laa lay laaj dem nga fa ba ñëw nga ne ma waaw luñ la wax nga tontu ma ne la montant wu ndabbu sangat bi temps la dimanche lay faj dimanche lay sàkk pexe dimanche lay tawatul suma kanam borom waaye ndam nekk ko ci loxo kenn dugg ci loxo yàlla suma borom la nekk yaay def sa choix dimanche bu la arrangé ma validé dossier bi nga dugg bu la arrangé wul ma dàq ko ba 6 mois jàll nga dem waaj ñëwaat boo amul tontu ma ne la bu dee ki jamono jàpp mooy ki soxla tey te lim yor matut ma ne la su boobaa mën na laa defal 2 parties mais du ma ko weesu dana ma waaw wala déet bu ne ma waaw baax na ma validé dossier bi def jat ne la dimanche man nga xëy ñëw dimanche soo ñëwee da nga fekk sa ticket yi ci kaw boo laajtee sa tur ak sa tur waajur bu jigéen dañ la koy jox sa ticket da nga xam ne ticket bi lii laa ci versé woon kayit bii lañ ma joxoon moom moo ci nekk mi ngi ak sama numéro téléphone ak lépp parce que buñ ko enregistré sa lépp ngi ci biir boobaa da ngay rang ba agsi man laaj la kayit bi nga jox ma ko man laaj la montant bi nga def versement bi ma enregistré ko su matee signal na la mat na jox la garab ne la demal saal faram fàcce parfois ma xool kayit bi fekk li nga yor matut ma noté li nga yor déposé kayit bi jox la garab ne la demal saal faram fàcce mais parfois nga jox nit garab mu dem saal faram fàcce moom mi ngi dimanche ñoom ñu defal ko explication ba noppi mu dem laal garab bi lundi kooku man sama responsabilité wàccoo na ak yow parce que xam nga ne man dimanche lay faj beneen bés boo mën a jëfandikoo garab bi bu dul dimanche nekkut sama garantie parce que man dan may wax rek ma def bu doon man mi dong doomu yaay Fatima ji du ma faj mais dama ànd ak ñi ngeen gisul ànd ak liy wax may dégg moom ci lim ma wax ne ma nii la ñuy liggéey man ak yow man ci loolu laa koy fekk si léegi nag yow nit su fekkee da nga indi sa principe bopp kooku yow la concerné mais man concerné wu ma parce que man li ma am droit def ko mooy dimanche ma wax la fi may jaar jox la garab ci kattanu suma borom doo ci laal garab boo échoué parce que garantie boobu la ma jox moom it mais boo ko laalee beneen dimanche wala beneen jour bu dul dimanche di nga yëg ne ndab bi boo doon am 100 points 52 points ngay teg wala 39 points mais boo ñëwee dama koy xam léegi nag boo ñëwee dimanche prochain jàll nga dimanche bi dellusi nga dimanche prochain këyit bi nga fi bàyyiwoon lan lay laajaat lan lay joxaat nga rang ba agsi man laaj la restant bi nga mottali ko parfois man laaj la restant bi nga ne ma matut li nga versé laay bind ci këyit bi ne la demal bureau enregistrement ñu wàcceel la ko soo demee ñoom ñoo koy wàcce ne la temps moo des ci ndab bi jox la këyit bi ne la yóbbuwaat ko ci maaraan boo ñëwee papier bi laay téye ne la ndab bi des na montant temps nga ne ma waaw mais jamono du ma tontu foofu ñaar rek laa lay wax ou nga validé mu jàll ou ma aj ndab bi ba 6 mois yi jàll parce que avant may enregistré wax naa la kàddu ba noppi nga delloo ma kàddu ma jox ko ca géej gi li ma laaj sarax def naa ko
léegi ndab boobu su fekkee ñëwaat nga dimanche matut man maay sukkaat defaat beneen dog te man awma temps boobu par exemple tey su waree am ñaari dimanche nga weesu ñetti dimanche man sarax bi may sësir di ma ko laajaat jaralu ma ko je préfère ma boole ko ndab bi boobaa nag solution ñaar rek mooy des ou ma aj ndab bi ba 6 mois yi jàll bu ma nga xasee aj feeg 6 mois nag même boo amee urgence mënatuma laa jox garab ndax su may def jàtt mënul nekk parce que cas bi peleñaa la jaaral na fi waaye dimanche ba tey yow mi ñëwaat ci rendez-vous bi sa papier réer dafa amat beneen daan bu lay xaar du daan wala dafa am ay leeral yu lay xaar mais yooyu yëpp nag bu ci nit ñi bëggee am information yu leer faaw nga dem ci émission fàttali parce que tamit man mënu may wax lépp benn wax laay mën a wax yow mi koy déglu nga xam ne cause bi lii la lii mooy règlement yi nga jàng ci leçon soo ko jàddee nag soo ñëwee ma sàjj rek sàkk pexe rek xaayan ku dégg séeréer sànq rek yaa ngi koy wax ci say biir yi wax ñi nga xamante ni dañuy réeral seeni kayit ndax mën nga indi ay leeral ci yooyulee cas. xam nga papier ba buy réer nekku ci responsabilité malade bi mi ngi nekk ci responsabilité niveau secrétaire yi nga xam ne ñoo géré documents yi kooku nekkutu ci malade bi parce que papier bi bu xasee ñëw ba mat dama koy signé wan na ndab bi jeex na kooku di dem ci leket bi dafa am beneen liste bu mu jëm liste bi mu jëm moo may xamal at bi ñaata malade laa libéré ñu dem moo may xamal weer bi ñaata malade laa faxas ñu wàcc papier buy réer day fekk yow sa ndab ma signé ko ba noppi nga dem par exemple mooy li ma la wax ne la nga laal ndab bi dimanche lundi boog wala mardi dinaa yëg ne doole bi nga waroon am doo ko am soo ñëwaatee dimanche ba ndab bi jeex damay laaj naka yaram bi nu mu def ba noppi nga ne ma sant yàlla bu baax wala alhamdulilah wala yëg naa lii kat mais douleur fii ak maa ngi ko doon yëg dama lay bindal kayit ne la dama ñu enregistré ticket consultation nga ñëw ma vérifier li nga may wax ba xam li nga ma wax ak li may ñi di tontu benn la su ma ñëwee laaj leen ñoom dana ma wax ne ndab bi temps la waroon nekk mais ñoo wàññi point yi laaj ko ban jour la laal ndab bi waaye yow nit dinaa la ban jour nga commencé laal ndab bi nga ne ma bés sàngam man na la bi nga demee salle faram fàcce duñ la wax nga ne ma wax nañ ma rek waaye leerul ma téye la ci loxo ba nga àgg ci Moustapha Ndiaye ne la waxal nga wax mu tontu ma ne la liggéeyante ni ko moom pare naa ja parce que man lu may def dafay leer naññi léegi nag papier boobu soo ñëwee bu fekkee dafa réer du nekk papier bi mooy réer day fekk papier bi jeex ma signé na jeex na yow nga dem boo war a ñëwaat def deuxième rendez-vous wala deuxième ndabu sangat faaw da ngay dem def ticket consultation mais bu fekkee consultation bi njëkk bi nga njëkkoon am mooy continuer waat mënu nekk kon kay sarax ba nga njëkkoon génne demal nga génne waat ko parce que déjà jeexal nga partie 1 partie 2 moo la dese partie 3 c'est 4 c'est rare laa fay àgg ak nit partie 1 sangat laay def ak yow xeex protéger la nga dem partie 2 ma poisonné organe yi livré la nga dem soo si xasee pare ne sa ngay am droit soxla bayre wala ubbeeku wala ndabu alal mais ñaari partie tàkk jaaroo ci mun a am beneen partie ci man même bu dee sax soxla boo mën a am même bu dee jigéen sax bi am jafe ci wàllu couple faaw nga jaar partie 1 soo ko dem partie 2 ñaari partie nit mënu koo tëb parce que yére lu mu tirim tirim ak lu mu rafet rafet faaw nga fóot soo ko mën a paas boo ko deful du jàll xaayan ko dégg séeréer su ñëwee dafay daggaat ticket consultation wala. bu sa papier réeree boo ñëwee ñaar moo lay xaar papier bi nga ma jox dama koy xool ne la ndab bi jeex na wala jeexut parce que bu jeexee xam naa ne partie 1 la bu jeexul xam naa ne partie 2 la damay départ fooy bi jox la ko ne la demal bureau ñu wàcceel la ko kooku du laaj consultation parce que papier bi réer na man maay départ kayit bi bindalaat la ndab bi nga dem ñoom ñu wàcceel la filiation nga def bokkut ak ki ndabam jeex mu war a jàll deuxième partie ki war a jàll deuxième partie mënu fa dem te amul consultation. ki jeexal première partie nan lay def pour dem ci deuxième partie bi. ñi jeexal première partie war a dem deuxième partie ñoom moom loolu parce que bu dee tey ki yor métitu biir wala yaram bu diis wala nga tëju wala yàq-yàqu bëri say mbir parfois dinaa xool xam ne mën naa la
sélectionnel partie 1 ak partie 2 mais ma xam ne su ma enregistré ñaari ndab yi dana dis yow trop partie 1 laa yem ak yow soo fa xasee jàll nag munoo demaat feneen furul partie 2 soo xasee partie 2 nag nga soog a mën a am accès tëb yeneen ndab yi dem sa yow mi ngi mel ne tey nga ne 1 2 3 4 mais soo xasee 1 2 ba pare fii mën ngaa tëb 4 3 4 5 6 jàll ci yeneen ndab yi parce que su boobaa sa suwaa laa lay laaj léegi lan mooy yox lii la gën a ñor nga ne ma dumaan ma Moustapha Ndiaye ma ne la fay ma temps waxin la parce que man ku ma deful dara duma la duma nga dama entreprise sangam laa nekk mais xeex ba dafa bëri diw sangam mooy sama DG mais amu ci moom jàmm ma ne dama ñu bindal ma turam tur yaayam nga indil ma ko ba mu ñëwee moom mi DG bi laay vérifier document ba pare ba xam rawaxaanam fan la aju ma ñef mu def li nga bëgg yooyu nag soo àggul partie 1 ak partie 2 du ma ko def parce que bala ngay duuma nit ngir mu def li nga bëgg faaw yow fi nga toog mu dëgër parce que sooy xëcc mbir ngir mu ñëw toogal ci lu dëgër ba noppi soo ñëwee rek na ma sama patron mayu ma jàmm ou ki may liggéey du ma am jàmm ou sama entreprise dafa bëri coow ma ne la bàyyi ma defal intervention mais parfois nga def intervention kooku ëpp na bopp soo paree yow yaa yëg douleur bi léegi nag risque yooyu pour nga mucc ci faaw nga am partie 1 ak partie 2 booba day fekk sa organe saf na sàpp xaaral ko dégg te parfois nag ci sa biir traitement dafa mel ni da ngay joxe ay carton de lu ci mel ni carton jaune parfois tamit nga joxe sanction yu 6 mois lan mooy waral sanction yi. waaw xam nga bu njëkk da daan dem sanction yi dem ci 2 semaines 3 semaines ginnaaw gi laa ko yokk ba def ko 3 mois ginnaaw gi jugee na 3 mois dem ci 6 mois jàpp naa ne ku ne xaalis a ngi ni faj ma nga sañ koo sanctionné ba 6 mois mu soog a ñëwaat war na laaj xelam lan moo tax parce que xaalis dafa neex. sabab yi mooy fii dama jàpp ne sama daara la man mi borom daara ji sax bokk wala ñu dénk ma ko am na lu ma sañ ak lu ma sañul moo tax booy ñëw ticket consultation dana la wax ne la boo demee bu la maara laajee luy sa soxla wax ko lii sa soxla bu ci am kert wax ko sa soxla waaye bu commencé nag di la seetal déglu ko léegi su ma la bëggee wax nga di ma commentéeral foofu du ma la jox carton du ma la dàq 6 mois dama la jox carton jaune boobu da ngay génn ci bitti patienté 5 minutes ñëwaat boobu xam nga jox leen la mise en garde boo dee nit kee fa nga war a jubanti ko kon bu 5 minutes di jeexee dañ lay bàyyi nga ñëwaat ci biir 5 minutes yi dana am ku ñëw wax la ne la lii moo tax ñu jox la carton jaune bi parce que boo ko xasee wax sa soxla ba noppi ba mu commencé def jet da nga koy déglu su ma bëggee wax sama mbokk yi wax nga bëgg a wax du dem damay noppi bala nga wax sa soxla ba pare man la demal xaar ma ba man maa déglu nga ñëwaat soo boo defee 5 minutes ñoom dina la bàyyi nga ñëwaat soo ñëwaatee dinaa continuer waat ak yow bind la kayit bi jox la sarax yi ne la demal bureau enregistrement soo ñëwee ñaar laa lay laaj mooy yëma la njëkkoon wax ne la ndab bi ñaata la nga ne ma waaw man ne la dimanche laay faj si laay sàkk pexe si laay tawatulu sama kanam borom ndab bii mu la bindal montant bi temps la xoolal ndax arrangé na la waaw wala déet bu la arrangé dimanche dinaa la dugal ci liste bi nga ne ma waaw léegi nu ma koy fayee ma ne la du ma weesu ak yow ñaari parti loolu wolof yi set wecc la yow nit yaa ma tontu waaw ma delloo ko ca géej bi ma def jat defal ko jat soo ne ma ñaari parti arrangé wu ma parfois njaboot di jigéen ñi ndaw yi ne ma def ko ñetti parti yërëm ko ma def ñetti parti léegi nag soo amee dimanche rendez-vous bi war a ñëw jël si ndab bi premier sangat jàll na nga war a ñëw jël si rendez-vous mottali ndabam dem nga sa yaram oyof tooyu nga renvoyé fàtte fa rendez-vous bi ba ñëw dimanche prochain ci 6 mois yi ngay jëm te diggante fii ak 6 mois yi boo amee urgence sax mënu ma laa jox garab même bu la doon yeew ba ngay takk du ma def intervention damay seetaan parce que diggante boobu sarax bi ngay génn waat ngir ma def intervention dina compliqué ci yow trop parce que moment boobu pour ma mën la defaat beneen intervention faw nga génne 16600 et quelques kilos du mboq mu taxawee na lettre am xawiiru kooku du caaxaan loolu est-ce que loolu après dem sa yaram oyof tooyu rek nga fàtte ki la fa ki doon toog ci guddi gi nelwul moom mooy kan jaru ko ndi ko ñaareel mooy grande dame yi
ay ñëw di ma jaay seen musóor yu baax wala ñun ñii leen toll wala diw sànga mooy suñu maam te xam ne man doxuma ci yooyu du ma àmba yow sax ci 6 mois 8 mois laa la yóbbu delloo la sa lépp na la dama seeti keneen parce que ñaar laa dul accepté man boo ma jaay xaalis aw ma xaalis waaye yàlla dénk na ma xam-xam ak barke mais sama principe nag moom doo ko dindi parce que aw ma ci yow soxla yaa am ci man soxla bi taxaat tamit nit mën a jël carton jaune mooy parfois suñu yenn baay yi wala suñu yenn maam yi wala suñu yenn yaay yi xam nga wax naa la bu ma nekkee ci teral gor wala social moom laay def mais bàyyil xel na su ma xasee dugg ci faj da nga may fay prix il faut mu leer faj la tudd su ma waree sol mantu sàkk pexe naa bokk ak yow sax borom bàmmeel bi mais da nga may fay prix soo ko amul demal nga seeti Moustapha Ndiaye man du ma topp lu neex Moustapha Ndiaye tax ñu bloqué connexion bi lor 80 et quelque bopp du ma ko def moo tax booy xaar ci man ndimbal takkusaan bu jotee muy sa wërsëg lii sa wërsëg di nga ko jot mais su ma nekk ci waxtu faj même bu ne la demal nga seeti kenn bugul te yoroo xaalis booy ba nga bañ a ñëw il faut mu leer de faj bu jotee da nga may fay prix parce que sarax yi foofu ma ci lambu ma ci emploi yi may yabal ci àll bi ñëpp lu ma leen ci naaju tàng rek pour c'est gratuit xaayaan ku dégg séeréer ki nga xamante ni da nga ko jot a sanctionné pour une durée de 6 mois diggante bi su amee cas bu urgent ndaxam buntu yi dina ubbeeku ci moom pour mu mën a jokkoo ak doomu borom bàmmeel bi. buñ la xasee sanctionné 6 mois yi bu urgence amee booy ba nga seeti Moustapha Ndiaye mais maa ngi yow duñ seq di garab xanaa déwénati même boo doon fay ay millions duñ seq di garab xanaa mu jaral la nga dem defaat sarafu am xaw yun bi ñu 16600 et quelque mbokk bi bu la ko jaralee. te 16600 yi boo xoolee parce que ndab bi nga bind doon duñ ko multiplier par 9 lamiñ bu sawar jar na ko boo xasee ñëw ba ma la laaj ne rendez-vous sàngam lan mu def uy siwuloo ko wala jël siwuloo ko ñaar nga may toon dama ko fàtte woon wala damaa jàppoon xam nga baasu damaa jàppoon jàpp la tudd damaa fàtte la tudd boo ne damaa fàtte woon kat sëriñ bi ah baal ma kat njuumte la mais dama lay accepter def jat ñu ne ma utal ko gerte kem nga neex la ñu dem mais parfois nga gis ci koo xam ne nga ne ko lan moo tax ñëw woon dimanche rendez-vous bi mun na damaa fubali woon wala dañoo amoon ngénte du ma ñëw commentaire dama lay renvoyer document bi rek ne la demal bu 6 mois yi jeex bu 6 mois yi jeexee nga ñëwaat wala man ne la ndab bi xam nga ne ñaari partenaires yi muy ñaari dimanche nga bëgg a àgg man ñetti dimanche danaa la wax ne heure tel su jotee danañ yàq ndab bi sa heure ba jotee ñoom dana wax na ko utal ñu gerte kemb ñu may ko dimanche prochain bu naree compliqué may wax yow nga dima jaay grande dame wala musul ko judd ma dàq ndab bi 6 mois mu dem xaayaan ko dégg séeréer sang bi sanction yi moom Sénégal rek la yem wala tamit ñi nga xamante ni dañoo jéggi ndox ci lañ bokk. yii parfois mu saf si ñoom sàpp waaw waa gis nit ñi woote jooy bay bëgg a dee dimbale ma ay waay ngir yàlla dafa soxna xool moom yàgg na man maaraan li métti na nit ñi yor seen xaalis di saraxu ñoom dañu am sanction comme ñëpp parce que ñoom yi dafa am principe bi may tënk ak ñoom mooy li ma wax keroog ci émission bi weesu bu ma la xasee consulté ba noppi jox la sarax jox la ndabu sangat xam nga ne yow mi jéggi ndox dimanche samedi laa la war a defal faram fàcce dimanche nga jëfandikoo sa ndab soo jotee garab dañ naan la envoyé ma numéro 1 yi ak numéro 2 yi bul ma envoyé boog numéro 2 yi envoyé ma numéro 1 yi ak takk xob yi léegi soo ñëwee vidéo garab yi def sa benn 10 minutes sa benn 8 minutes lépp ci vidéo envoyé ma ko su ma ñëwee damay bloqué ndab bi whatsapp bi bàyyi ko 1 mois du ma ko lire parce que message bi ñu la ba dañ la photo ko envoyé xam nga photo ak vidéo bokkul vidéo temps lay diire pour lire léegi yow soo envoyé vidéo kii envoyé vidéo man kañ laay lire téléphone yi parfois nga defal nit ci explication ba noppi mu pare yónnee la wàll ci même sens ci numéro 2 yi ne defaraat ma ko même jour mais ëmb tey wasin tey mënul nekk parce que numéro 1 da nga war a laal ba pare nga génne saraxu kaamil alxuraan bi mbaxana bi jàllaabe bi ñu war a jox bilaal noddukat ak jàngalekat alxuraan bi ma soog a def dog bi tawatul sama kanam borom parce que mot de passe numéro 2 bi sa tur ci nekk nga soog a laal numéro 2 bi léegi soo bëggee teg pression bu dul yeex dama naan la envoyé ma sa tur ma transféré sa xaalis nga nekk fay laam-laamal non du ma jëlaat xaalis bi ma boole ko numéro bi dem sama yoon parce que boo ma koy envoyé ci même jour ba la def 30 minutes ma delluwaat la sa xaalis ne la ndab yi saa boo gisee ku ñëw yónnee ma ko pare naa ci parce que man doo ma jaay lu ma saf
parce que yow yaa am ci man soxla man amu ci yow soxla kon kay bu ñu bëggee séq nan def ni ñu continuer rek tënkal ma message vocal yi mu gàtt li ma bëgg nga respecté ma ko li nga soxla ma sàkk pexe mu jàll jàmm koo ci woo muy si la mais boo may jaay ne dama immigré laaw nii laa mel sàkk pexe lay def waaw day saf sàpp mën ak ñoom parfois yàlla xam na ko xaaral ko dégg séeréer mais léegi nag boo xoolee wàññi leen parce que par rapport bu njëkk moom la daan gën a saf sama diggante ak ñoom mais léegi boo xoolee xaj na commencé nañ ma comprendre parce que xam nañ ne principe bi ma tënk moo tax du ñàkk parfois mais ñoom dañuy jël seen wàll de waaw dañuy jël seen wàll de xaaral ko dégg séeréer. li may wane ni kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy révolutionné na lu bëri ci médecine traditionnelle bi sang bi duñu def leen rek lu dul bàyyi la nga tàggatoo ak internautes yi ak téléspectateur Mourchid TV. waaw bàkk tey sargal rek ki ma amul ku dul moom mu di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junniy at ñu ko yéene wa ma salik alalaahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñun itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat dig daje ci seen beneen numéro fàttali di ci ànd ak doomu borom bàmmeel bi ñu gën ko xam ci kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. kenn bëggul bu Serigne Moustapha. yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. bu la ko waxaat kenn wax ko man ba noppi. di leen ko ñaan yéen njaboot ci waaw. ñu bàyyil ma ko xel rek. yéene yu rafet rek la am.